Norvège nag dëkk bu neex la bu am xaalis seen salaire moyen par an dafay tourner ci 50 000 euros mu nekk 32 millions boo koy xayma weer bu dee day nekk 4 000 euros te 4 000 euros nag mi nekk 2 millions 600 et quelques mille gars yi déglu moo ma wax la boo bëggee dem Norvège nag ngay def. Avant tout ça partager vidéo bi sa xarit yi nga xamante ni bëgg nga ñu tukki démb def naa live benn waaye dugg ci biir live bi mu nekk ku ma xam ku ma am confiance ci moom mu wax ni dafa am ay employeurs yu nekk Norvège dañu bëgg def ay recrutement mais ci kaw nga dégg làkk bi nag nekk problème moo tax boobu ba léegi gisuñu kenn koo xamante ni am nañ ko pour nga mën a dem Norvège déglu ma ci vidéo bi mu expliqué la naka ngay def ba dem Norvège te doo ci fare xaalis lu bëri. Norvège seen frais visa bu dee mag nga 80 euros kese la mu nekk 52 000 francs bu dee xale nga 40 euros la mu nekk 25 000 francs CFA. pour nga dem Norvège document yi ngay wut mooy da ngay dem ci site Norvège officiel bi nga xamante ne mi ni ma leen di partagé nga dem nga jëli fa documents yi nga remplir ko signé ko. pour nga dem Norvège nag bi njëkk mooy da ngay am passeport mais passeport ba pare nga am benn plan de voyage bi da ciy bokk nga am billet aller retour boo paree ci billet aller retour ba pare nga am ay moyens yoo xamante ni dafay firndeel ni yow am nga xaalis pour mën a dem foofu. beneen bi stop mooy da ngay am assurance de voyage. ngay dem si photographe mu photo la photo bu normal boo xamante ni photo passeport lay nekk ñu koy wax photo d'identité. beneen bi mooy nga def réservation d'hôtel yi mën nga ko def à partir ci internet bi wala ngeen dem si agence yi ñu defal leen ko. beneen bi mooy hébergement bu fekkee ni dafa am koo fay fekk ji mu defal la benn lettre d'hébergement yónnee la ko. beneen bi stop mooy da ngay jël sa relevé compte bancaire de 3 mois boole ko ci moo tax toujours mën leen bu ngeen bëggee tukki wut leen relevé de compte bancaire. beneen bi stop mooy assurance de voyage yi da ngeen di dem ci agence yi ñu defal leen assurance de voyage yi documents yi ma leen di wax yépp boo ko dajalee ba pare da nga koy yóbbu da ngay dem surtout VSF global bu nekk Dakar nga jël fa rendez-vous boo fa jëlee rendez-vous nga dem déposer ci li nga xamante ni moom mooy visa bi dinañ ko yóbbu Ghana traité ko foofu. bu génnee dinañ la ko indilaatal Sénégal bu fekkee ni am nga visa nga dem Norvège espace Schengen la boo xasee ba dugg Norvège fu la neex mun nga ko dem ci biir Europe bi jaa ngeen jëf gars yi